salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi loolu di sàkk ci yow bu dee gën nga jël seen bi dafa mën naa di fi nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim mbokk mi dafa laaj ñaanu koo xam ne daa ragal ci mbir mu mën a doon ñaan gi am na ci solo lool. allahumma rabba samawati saba wa rabbal arshil azim rabbana wa rabba kulli shayin anta zahiru fa laysa fawqaka shay wa anta albatinu fa laysa dunaka shay munzil altawrat wal injil wal furqan fariq alhabbi wan nawa a'udhu bika min sharri kulli shayin anta akhidhun bi nasiyatihi anta al-awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al-akhiru fa laysa ba'daka shay. nga yokk ci geneen ñaan gu am solo gi muy allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatik naasiyati bi yadik maadin fiya hukmuk adlun fiya qadaa'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaybi 'indak an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nuura sadri wa jalaa xuzni wa dahaba hammi wa ghammi. nga yokk ci xasbi allahu lima ahammani xasbi allahu liman baqa alayya xasbi allahu liman xasadani xasbi allahu liman kaadani bisu xasbi allahu inda almawti xasbi allahu inda sirat xasbi allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. ya azizu a'izani wa ya kaafi akufani wa ya qawiy qawwini wa yaa latiif ultuf bi fi umuri kulliha waltuf bi fi ma nasala. man nga cee teg allahumma saxir li jamia xalqik kama saxarta albahra li sayidina Musa wa alin li qulubum kama alanta alxadida li Daawud fa innahum la yantiquna illa bi idnik nawasiyahum fi qabdatik wa qulubahum fi tasarrufiha kayfa shi'ta yaa muqallib alqulubi thabbit qalbi ala diinik. yaan yooyu am solo la ci loolu nga koo takkoo bu wér a wér. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi di sàkk ci yow bu dee gën nga jël seen bi dafa mën naa di fi nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne nañ ko doon bokk ci ñëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.